A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene dellu si kon ci sunu jotaayu xasida ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq. noo ngi woon ci xasida xoqal bukaa taxawoon ci bayitu tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. wax ni kon texe daal ñeel na jaam boo xam ne nam naa jëm ci yàlla di aji soobu waaye tamit dëggal gaa yu baax yooyu teg ko nag ci xidma maanaam liggéeyal leen ci saw ñaq aw bi xubbin wala ci cofeel bëgg leen ba yamale wala nag dara aw hadiyaatin wala yi tamit di leen jox sa hadiya jamono ju nekk. wa tàmbalee kon ci bayitu naalu bi xafir rasulil Mustafa rutaban salla alayhi alladi yu'til maziyaati. naalu am nañ ñoom gaa yu baax yooyu bi xafir rasuli ci xeeñtu gi ñu daan xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko topp ak di ko roy al Mustafa kadi kañu tànn rutaban ay martaba yu kawe lool. salla yàlla na julli ci moom alayhi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allazi yàlla mi nga xam ne yu'ti mooy joxe almaziyaati ndollent yi. naalu ñoom amoon nañ ba tey bi xafwi lazi ci xeeñtu alquran ji nga xam ne jaa al aminu bihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee na ko. al aminu tur la ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku wóor ki wala ku ñu wóolu ki. yonent bi lu njëkk sax yàlla di ko yebal di ko yónni muy nekk ab yonent ñamu dëkkaloon tuddee woon nañ ko al aminu daa ko dénk seen xaalis. kon moo tax sëriñ mi indi fii turu yi al aminu di kañu wóolu ka. kon ñoom gaa yu baax yi xeeñtu gi ñu daa xeeñtu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi moo leen may loolu ñu fa am. li ñu am noonu nag dina ko tudd ci bayit bi ci topp waaye day julli ci moom ba noppi daal moo tax mu wax ne alayhi yàlla na nekk ci moom minhu tukkee fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala salaat yi sama ñaanal dolli xéewal kulla saatin waxtu wu nekk saa su nekk jamono ju nekk. gis nga minal manaqibi ci ay ngëneel mooy yi ñu fa amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa loo xam ne laa yaxtawi du ko làmboo benn yoon qalamun wala lisaanun déet xalima wala làmmiñ moo xam bi xattin ci di ko bind aw xikaayaati wala di ko nettali. ñoom daal amee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy rëy loo xam ne aw làmmiñ dina lott ci nettali ko xalima it dina lott lool ci bind ko. minha bokk na ca attabaxuru géeju fi ilmi shariati ci xam-xamu sharia maa ànd ak ilmi alxaqiqati xam-xamu xaqiqa min qabli riyadati lu jëkk ñuy tàggatu baa ñuy sóobu ci yoonu tasawuf. ñoom daal lu jëkk ñuy tàggatu di sóobu ci yoonu tasawuf dañ daa géeju ci yaari xam-xam yi moo xam-xam muy xam-xamu sharia wala muy xam-xamu xaqiqa ndax dina la wax ne ñàkk a tàggatu ci ñàkk a géeju ci ñaar yooyu ba noppi bëgg a tàggatu mbaa ngay jubale dina am lu muy indi moom lay bëgg a wax ci bayit wi ci topp. gis nga moo tax mu ne is ngir irtiyaadun ak tàggatu maal irshaadi ànd ak jubale qablahuma lu njëkk ñaari xam-xam yooyu mu la waxoon muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa min jaalibaati bokk na ci liy indi maanaam liy bijji xuróorin ak waru ma shaqawaatin ànd ak texeedi. maanaam koo gis mu bëgg a sóobu ci yoonu tasawuf di ci tàggatu mbaa sax muy gindee mbaa muy soññee mbaa muy waaraate te fekk géeju wut na mu war a géejoo ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa kooka mën naa indi ak waru nag mooy nit di jëf loo xam ne mën naa am zaahir sa baax na fekk am na ci biir lu koy yàq te moom sax du ko yëg. kon ñàkk a géeju ci ñaari xam-xam yooyu ba noppi bëgg a tàggatu ci yoonu tasawuf dina indi ak waru ak itamit li nga xam ni moom mooy ak texee di. kon nu taxaw foofu ba beneen yoon incha allah ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.